asalaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa leen. dañu fi ñëwoon tey ni ñu fi daan ñëwee démb ak bërki démb ci turu suñu président de la république Léopold Sédar Senghor pour feddali kóllëre gi nekk ci digganteem ak famille yu Seydi Ababacar Sy. defe naa ni soxlawul ma di ci sore ci xaritoo bi nekkoon ci diggante Senghor ak Serigne Babacar Sy. ku nekk tegoon nga ci sa bët gisoon nga ko te man mi nga xam ni sax nekkuma woon ci wetu Senghor ci biir loolu di am mbëggeel googu takkoo googu xam naa ci dara ndax damay waxtaan ak Senghor bés bu nekk ñu nekk ci situation mu naan ma bii lu mel nii de amoon na sëñ Babacar ni ma nii mbaa ni ma naa ma di ko dégg mu gën a dëggal ci man mbëggeel googu ak wëllëre boobu nekkoon seen diggante. moo tax neex nañu trop tey ñu teewe lii taxaw fii di wax ci turu Senghor pour wax ni takkoo boobu wëllëre googu mbëggeel googu mi ngi nekk ci digganteem ak doomu Seydi Ababacar Sy yi nekk fii te daf koy def di ko jëfandikoo bés bu nekk ci digganteem ak ñoom. moo tax li ñu wax fii neex ci suñu xol ndax xam nañ ni la nga xam ni moom la ay sentiments yi Senghor am jëmale ko ci ñoom itam yu mel noonu la ñu am jëmale ko ci Senghor. ñi ngi gërëm Cheikh Tidiane di gërëm Mansour ci wax ju rafet ji nga xam ne wax nañu ko jëmale ko ci Senghor jëmale ko ci gouvernement bi. ñi ngi leen di gërëm aussi di leen ndokkeel ci bés bi ndax loolu moo tax ñu ñëw fi tey. Senghor daf ñu ni nañu ñëw pour ndokkeel leen pour siyaare leen ci bés bu tedd bile guddi gu mag gi nga xam ni ñi ngi fàttaliku juddu yonent yàlla Muhammadu. nee na mi ngi leen cee ndokkeel bu baax a baax a baax def leen nanu su fekkee ni mi ngi fii toog ci seen wet bànneex bi bànneexam la te defe na ni barke bi it dina ñëw ci yéen ñëw ci moom ñëw ci Sénégal yépp. bala may sore nag am na leneen loo xam ni aussi bëgg naa ko xëy na sax waruma ko wax wante dafa neex ci sama xol ba foog ma wax ko ndax dama dégg sànq sëñ Abdou Aziz wax ju neex ci fii ci Tiwaawan ci tariixa bi ci famille bi famille El Hadji Malick Sy. ma ñëw léegi dégg Cheikh Tidiane wax lu neexe noonu ma dégg Mansour wax lu neexe noonu ma ni man de xam naa ni sob naa sax wante lii du ma ñëw fii ci turu Senghor nekk chef du gouvernement lu neexe noonu am fi di firnde bu neex di màndarga bu neex ci réew mi te duma ci wax dara. ma ni bég nañu ci te xam nañu ni lii yiw la bu rëy ci Sénégal loo xam ni ëllëg danañu jural lu neex a neex ci Sénégal pour suñuy doom. moo tax ñi ko def maa ngi leen cee gërëm bu baax maa ngi leen cee gërëm liggéeyal lu seen bopp tarixa bi la ñu liggéeyal Sénégal yépp la ñu liggéeyal. bëggoon naa nag wax ci ay baat ci suma digganteeg Cheikh ndax ñi fi nekk ñépp moom ak ay doomu ndeyam doomu mbaayam yi fi toog ñoom ñépp suma am di jàmm lañu wante yàlla dafa def ma ak moom dañuy faral di gisante di waxtaan di sottante xel te waxtu wu sottante xel boobu amee su ma ci jógee rek man mu nekk ci man yëkkatiku bu rëy enrichissement boo xam ni dama gaaw gisante bi amati ndax ma jële ci encore njariñ boo xam ni dinaa ko mën a jëfandikoo mu neexal suma liggéey Sénégal gën ci baax. loolu maa tax ma ni woon seede boobu danaa ko def fii ci seen kanam te di ñaan yàlla loolu yàlla dëgëral ko ndax suma njariñ man et surtout pour njariñu Sénégal. ñu li des nag moo di rek ñu ñaan yàlla
ci barkeem bu mag bi lii xew ci Sénégal mu door a ne mu gën a nekk juboo ak booloo ndax juboo ak booloo ci réew mooy tax lu nekk nga mën ko def su réew amee ŋaayoo xëccoo lu mu am alal du mën a jëm kanam wante su fekkee ni réew ma ñàkk na alal wala mu ñàkk ndox na ñun su fekkee ni nit ñi nekk nañu benn juboo booloo seen xel ak seen xalaat ñu bokk jëmu pour liggéey pour réew ma dana jëm kanam moo tax ma ne lu ñuy ñaan yàlla du ma ñaan diamant du ma ñaan or du ma ñaan pétrole su ñëwee sax baax na wante li ma gën a ñaan moo di juboo bi ak nekk benn bi ci biir Sénégal mu gën a baax mu gën a dëgg suma xol sedd na lool maa ñi ma àndal di suma xaritu ministre yi ak représentant assemblée nationale ñu nekk ci kër gile suñu kër la te xam nañ ni fekk nañ fi nit ñu baax nit ñu yëwan nit ñu bëgg Senghor bëgg seen réew te xam nañ ni ñëw ci seen wet ci bés bu tedd bile yokkute lay doon ci ñun ñu ngi leen di gërëm di leen sant